maa ngi dégg ñi nga xam ne yàlla bu seen làmmeñ am barke ñi ngi naan deuxième vague bi dina ñëw ñu séentuwaat deuxième vague bi dina ñëwaat c'est-à-dire jaar fa nu jaaraatoon confiné waat nit ñi couvre-feu nit ñi taxawaat sonalaat nit ñi mani bàyyi leen seen caaxaan yi man état Sénégal laay waxal ngir yàlla am leen kersa ci nit ñi sonal na nit ñi torop ak feebaru corona egg nañu nit ñi fu leen corona yeggul lan mooy corona ak lan la fi def ñaata entreprise moo fi tëj ñaata locataire la ñu génne kenn xamul nu mu toll tëj jàkk yi tëj daara yi tëj jumaa yi tëj église yi entreprise yi tëj société yi tëj couvre-feu kenn du dugg kenn du génn pour lan ànd ak loolu yëpp ñoom ñu ngi tijji seen bopp di dem ak a ñëw loolu ak nooteel la te ay boroomi xam-xam ay professeur ay docteur ay médecin ca ndoorte ga la ñu wax ne jarul tëj nit ñi jarul ñuy tëj kenn nañu bàyyi nit ñi doxi seeni soxla te takk seeni mas waaye pour ñu jaay doole nit ñi foog ñu tëj nit ñëpp couvre-feu jëme ko fan soo xamoon diggante bi ñu ko tëjee ñetti weer yooyu li ci yàqu ci ay liggéey mbëkk mi bokk na ci li ko yokk commerçant yu ndaw yëpp daanu nañu société yu bare daanu nañu entreprise yu bëri daanu nañu loolu am leen ci kersa bu ñu nangu loolu di répété wu fii du France Sénégal du France du lu France def rek ñu def ko fii kenn mënul tëj nit ñi parce que état joxu fi kenn liggéey nit ñi dañuy taaba di xëy di dugg di génn ku xëyul dugg génn boo moytuwul pour nga joxe dépense problème la léegi nga ne ko toogal sa kër kan moo koy jox boobu dépense pour lan feebar boo xam ne yow doo ko sax teg bët nanu bàyyi nit ñi doxi seeni soxla te liggéey yi ku feebar dem faju ci amul leneen waaye foog ñu jàllale seeni intérêt politique tëj nit ñi sonalaat nit ñi toroxal askan wi tëj ñii police ñii ñu toroxal leen ñii ñu sonal leen loolu jaru ko bu fi kenn génne waat couvre-feu wala ñuy confiner nit ñi dañu bàyyi nit ñi liggéey ku feebar demal hôpital nga faju ci loolu rek la doy na sëkk li ñu toroxal ci ay gor doy na loolu na leen def kersa nag li ñu tëj ci ay gor doy na li ñu yàq ci liggéeyukaay doy na ku feebar na faju ji ñu bàyyi nit ñi liggéey loolu moo ci des leneen li ci des yëpp nag ñëpp xam nañ ne ñàkk bi la ñuy waajal na ñëw rek kuñ bëgg a ñàkk ñu ñàkk la ca ndoorte ga la ñëpp xamoon ne vaccin yi la ñuy waajal jarul ñuy def deuxième vague nanu ñëw vacciner nit ñi mu jeex ñu bañ a xiifloo nit ñi xiifloo bi doy na parce que ba ñu ko defee ñu wax ne dajaloo bay tax feebar bi di yokk loolu bi nit ñi dajaloo waatee kersa la waroon a def te kenn waxu ci ca Kaolack lañ njëkkee julli daa toog ba yàgg ñu ne daa ñu julli ji par la force tijji seeni jumaa mbooloo mu kenn xamul lu mu toll ñu ne fii la feebar bi di jeexee nag fii moom tey la ñëpp di dee ñu ne dootuñu ko bàyyi chaque àjjuma ñu julli ñu faf ubbi jumaa yëpp bañ ko ubbee léegi dafa yokk wala dafa wàññeeku waa marché ba jóg Kër Massar gi dañoo taal mairie ba ne ñoom dañuy liggéey par la force parce que mairie bi ko tëj heure bu xëyee dem bureau bu weer dee mu tiire salaire am ñun suñu cantine ñu tëj ko ñu toog di xiif du am dem ca mairie ba taal ñu mujj tijji marché yi transport bi Touba la commencé chauffeur yëpp génn taal mbedd mi taal pneu yi na dañuy liggéey par la force parce que dañu sonn ñu ngi xiif di yalwaan ñu tijji transport ba ñu ko tijjee amul benn effet bu garaaw bu fi am dañu bàyyi nit ñi ni xiifal te bàyyi nit ñi liggéey yi ña war a yore santé bi ñu doxal ko mu jeex yeneen ya ca tubaab yi di laxas ñun loolu jiguñu ñoom seen toppale yi ñuy def foofu nouvel ordre mondial bi ñu bëgg a doxal ak nuñ ko defee ñoo xam mais ñun loolu bokk nu ci te jiguñu